Seydi Mouhamed El Cheikh nga xam ne tey jii en 2019 première tournée bi nga xam ne moom la def mi ngi ko tàmbalee fii si Liberté 6 Liberté 6 nag gis ngeen ñëpp génn nañu pour mën a tettu Seydi Mouhamed El Cheikh dugg si na Dakar ñëpp génn nañu taxaw ñi nga xam ne yàgg nañ koy gis ak ñi nga xam ne ñëpp mosuñu ko gis ñëpp taxaw nañu pour mën a barkeelu ci li nga xam ne moom mooy jàngale yi muy jàngale. pour fàttali leen programme bi rek bu ñëwee dafay def wasifa mu jullee timis ba pare def wasifa pour wasifa ba pare nag léegi mu jublu ci waxtaan bi. sang bi sunu soppe leer gi doy na seede ñun de ku nu laaj fii ba ëllëg loolu la ni seede sang bi la nu sopp leer gi doy na seede ñun de ku nu laaj fii ba ëllëg loolu la ni seede sang bi sunu soppe la ilaha illallah la ilaha illallah yàlla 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 la ilaha Oh Cheikh Tidiane, souverain des âmes. Oh Cheikh Tidiane, est-ce que avons-nous compris votre suprématie qui est légendaire? Vous êtes notre seule raison de vivre pour toujours. Sang bi sunu soppe leer gi doy na seede ñun de ku nu laaj fii ba ëllëg loolu la ñuy seede asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku si nekk seen tur ak seen sant di leen ziyaara bu baax a baax doon leen wax ne nekk dañuy recevoir tey gan bu mag te di Mawlaya Seydi Mouhamed El Cheikh jógee ba Ndar Medina Cheikh mu ñëw fii nii ci Dakar Liberté 6 pour tournée nationale 2019 donc tournée nationale bi nag nekk tournée nationale bi nga xamante ni fii ci Dakar la ñu débuté tournée nationale bi ñu amoon di ko laaj moom Mawlaya Seydi Mouhamed El Cheikh tournée bi lan moo ko waral. billahi wallahi leer gi doy na seede leer gi doy na seede